asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ni seetaan ñoo leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen comme leen ko baaxoo def rek chaque instant ñu ànd ak yéen ñëw ci information yi wala boog ci ay leeral lu aju ci wàllu fulus yi wala boog yeneen information yoo xam ne dafa jëm ci wàllu immigration te nag xam ngeen ne ñoo ngi ci li ñu njëkk wax mooy fulus yi nga xam ne yi déposé woon novembre demoon kilité février yoo xam ngeen ne balay muy génn instant bi nii gaawul nam gaawee woon nag waaye am na côté yoo xam ne fi ñu toll nii moom moo gën a gaaw yenn côté yi comme ni mu demee woon commencement bi rek dafa am côté yu gën a gaaw waaye fi ñu toll ci fin bi dafa am yeneen côté yoo xam ne ñoom lañ gis ni ñoo gën a gaaw ci génn kon nag mel na ne ba léegi mi ngi génn ba tey it problème rendez-vous it ba léegi ñu ngi am rendez-vous macha allah rendez-vous moom comme nam jafee woon léegi jafeetu ni waaye it ñu seetlu ci benn mbir ne maanaam fulus yi it am na ay jafe-jafe yoo xam ne ci ñi nga xam ne ñoo déposé woon ambassade bu Sénégal ambassade Italie bi nga xam ne moo nekk Sénégal yu ci bari dañuy gis ay rejeté yoo xam ne ñu ngi koy def ci wàllu fulus yi yu ci bari nag am na yoo xam ne day am motif am na yoo xam ne it maanaam motif bi du leer ndax maanaam fooy yi lay jox léeg-léeg mu am motif bu leer boo xam ne lii moo tax ñu rejeté waaye léeg-léeg nga gis ci yoo xam ne maanaam sax doo ci gis sax benn motif loolu nag xam naa day ajuwaat it ñu dem ci yoon ndax nit ki boo ko dàqee ci benn affaire war nga ne ko lii nga manqué wala lii moo baaxul wala lii moo am wala fii nga waroon a jaar te jaarul waaye am na yoo xam ne moom yu leer lay doon yoo xam ne dangay xam liñ la dàqee te it nga xam ne lii moo tax ñu rejeté bu boobaa it bu fekkee da nga jël sa avocat nga dem jël avocat bu fekkee it da nga koy bàyyi mu seet nga bàyyi mu seet waaye am na yoo xam ne maanaam doo am proof boo xam ne maanaam war na ne lii moo tax ñu dàq ko waaye yooyu it ba tey it ñoo ngi ci avocat yi ñu ngi ciy def liggéey bu am solo boo xam ne macha allah xam naa ci kanam dana am ak changement incha allah buñ jógee ci yooyu it ba tey xam ngeen ni biñ defee kilité février bi passé le 17 février dañ fee defaatoon beneen loi boo xam ne maanaam dañ ne woon fulus yi quota bi nga xam ne moom la soxla matul kon nag dañuy ubbiwaat beneen précompilation bu jëm décembre. booba it gis nga ñu bari defoon nañ seen précompilation ci à partir du 17 février boobu waaye boobu ba léegi gis nañ ne kayit yooyu ñi ci defoon man gisuma ci kenn ku génn néew ma nag benn génn ci waaye man gisuma ci benn boo xam ne ñi déposé woon ci ñooñu génn na ci kon nag mel na ne loolu it am na ay jafe-jafe yoo xam ne yu xaw a doy waar lay doon. deuxième bi ñu ñëw ci fulus yi nga xam ne moom lañ déposé woon moom lañ def précompilation yi le 1er juillet gis ngeen ne benn defee précompilation yi ba pare incha allah xam ngeen ne 10 septembre incha allah dana ubbiwaat site bi pour képp koo xam ne am nga loo ci change wala am nga loo manqué woon wala am na loolu la war a laaj nga complété ko incha allah ñu dajaat site bi nag sa le 1er octobre nag ñu daal def kilité incha allah daal di nag xaar résultat yi génn bu soobee yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm waaye it bu jógee foofu it ba tey it xam naa dañuy ñëwaat rek ci ambassade bu Dakar ambassade Italie bi nekk Dakar jamono yi ñu gis ne ay rejeté visa yu bari da ci am surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekk fii ba pare yor ay nationalité yor ay doom yu nekk Sénégal yoo xam ne doom yi dem nañ ba ëpp 18 ans nga xam ne loi bi may na leen ñu andi leen waaye léeg-léeg dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ne si su rombee 21 ans rek maanaam jafe-jafe bi day gën a yokk maanaam pour nga andi ko du yomb ñu gis nag ne fan yi moom wax dëgg yàlla ay visa yu bari dañ ko ci rejeté ngir rek motif bi mooy kane maanaam li nga ñu jox doyuñu daal maanaam li nga ñu wax doyuñu wala kayit yi ñu ànd doyuñu kon nag loolu yi ñoo ngi ci bàyyiloo xel ne képp koo xam ne si ne actuellement nii danga am nationalité wala amagoo nationalité te yaakaar ko te am njaboot yoo xam ne ñi ngi nekk Sénégal te nga leen di dundal da nga leen di wutal preuve bi nag mooy kane am na preuve yoo xam ne jafewul mooy que ne di wane ne yaa ko yor nit ki nag booy wane ne yaa ko yor maanaam da nga koy wutal loo xam ne chaque mois maanaam sa dépense Sénégal sax boo ko doon dugal ci moom ñu xam ne kii kat moom am na lu mu koy dugal par mois am na loo xam ne mi ngi jóge ci moom di ñëw ci moom par mois kon xam na ne moo ko dundoon waaye ñu ci bari it am na ñoo xam ne maanaam amoon nañ chance ne defoon nañ leen ci seeni document ba nga xam ne mi ngi nekk seen 730 wala mi ngi nekk ci seen kuddu yooyu it ba tey preuve la waaye dañu yokk preuve yi rek ndax xam nga preuve du doy preuve moom lu mu gën a bari rek gën ca du doy
kon loolu yi nen ci bàyyi loo xel ñu baree bari ne jàpp ne mbir mi daal moom foofu lay kii léeg-léeg parce que nit ki maanaam ki nga xam ne boo demee moom toujours mooy am dëgg kon yow it bala ngaa dem da ngay xool lépp lu lay may dëgg rek nga yóbbaale ko te ñoom xam nga suñ la xisee dàq moom doo fa nekk di wax yenn yi maanaam daanaka loolu avocat rek mooy am droit bi te boo xool di jël avocat bi xaalis bi nga koy jëlee temps bi nga koy jëlee yëpp mënoon naa ñàkk loolu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi mooy que ni ñu ñëw xam naa rek ci fulus yi nga xam ne ñu ngi koy wax muy 2026 2027 ba 2028 yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne ñi ngi wax parce que wax naan ba joxe date yi nga xam ne moom lañuy def click day waaye it joxewun benn date boo xam ne ci lañ defee précompilation tey yaakaar naa ne bala nga def click day xanaa da nga def précompilation waaye yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax ñu ngi ci dégg yu baree bari yoo xam ne ñi ngi ciy def ay vidéo ñi ngi ciy def ay live ñi ngi ci envoyé ay message yi yenn nit ñi di leen laaj benn somme benn xaalis boo xam ne te it kenn mënu laa wax ne maanaam kii boobu bu ñëwee nii lay demee ndax loi la boo xam ne tabbeegul ci li nga xam ne si mooy ci kàddu yu leer yi kon nag dañ ci def ndànk ba nga xam ne rek lépp luñ ciy képp ku ciy joxe it bala nga ciy joxe wala képp koo xam ne yi daa am loo ci war a def bala nga koo def rek na nga nekk ba mu gën a leer ban leeral ne jour bi kat lay commencé waaye jour bi lañuy def lii jour bi lañuy def lii bu boobaa ñu ne nag lii lañ cee laaj ku am lii bokk ku am lii bokkul nan xaar bii ba pare ndax fulus yooyu mën naa am ba pare te Sénégal du ci bokk ndax xam na fulus yi passé am na réew yoo xam ne dañ leen ci génne woon te li tax ñu génne woon ci mooy que ne fulus yi jàlloon dañ cee gis ni ñu def ci yoo xam ne bokku ci woon yu bari yoo xam ne ñu gis ko ci jàpp leen ci ni xam ne nag yéen ñoom bokkuñu ci fulus yooyu yi nga xam ne mooy fulus yi 2025 yi am na ay réew yoo xam ne bokkuñu ci kon nag loolu ñu dal ñooñu it man naa dal réew bu nekk kon nag ay fulus yi bu nee dañuy waaj génne rek ñu ci def très attention ñu xool ba xam ñun ci lan bokk wala bokkuñu ci suñ ca bokk it ñu xool maanaam yan section ñoo ci mën a déposé wala maanaam section yëpp ñooy déposé wala yii ñooy déposé wala yii ñooy déposé parce que fi mu toll nii am na ñu ma dégg ñu naan dañuy commencé defar nit ñi ay contrat tey ñu bàyyi xel ne maanaam fulus yi li nga xam ne si moom lañ ci indi du question que ne bala ngaa ñëw dañ lay defal contrat bi boo ñëwee ba pare nga koy signé comprendre kon nag li ci des yëpp nañ ci bàyyi xel ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa xaalis di ko joxe it na nga ko joxe ci leer waaye képp koo xam ne yaa ngi tàllal sa loxo yi di laaj xaalis pour déposer nit na nga ko teg ci leer a leer ba nga xam ne buñ ca demee du am benn jafe-jafe ba tey it ñu bàyyiwaat xel ba tey ci liñ leen waxoon ay jamono rek ci mbirum këyit yi ak mbirum visa yi ak mbirum fulus yi ndax dafa nekk mbir moo xam ne jamono yi ñu ci toll maanaam ñu bari dañ ci jëm ngir arnaquer nit ñi ndax wax dëgg yàlla barki démb rek am na ku ma gis muy laaj ne maanaam ba léegi mën noo def précompilation ci fulus yi am na sax ñoo xam ne récupéré na seen xaalis samedi bi passé ngir waroon leen defal précompilation lundi bi passé waaye xam na ne loolu jaarul ci yoon amul mënta nekk fii fentoon nii 2025 bi kenn mënatu cee def précompilation li fekk amul beneen loi bu bees bu ñëw ndax fulus yi 2025 yi moom jeex na kenn mënatu cee def précompilation 2025 bi nag mën nañ cee def beneen précompilation waaye boobaa kon 2026 lay doon kon fulus yi 2026 lay doon te loolu sax amaguñ ci benn information kon nag dañ ci bàyyi xel bu baax a baax képp koo xam ne daal yaa ngi joxe sa xaalis bàyyi ci xel ndax xaalis dafa sax ci xol beneen bi it mooy que ne ñuy waxaat ñi nga xam ne ñoo am rendez-vous ci fulus yi te war a dem ambassade déposé ñooñu it nañ ci ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ne nañ préparé bu bala ñoo dem ndax am na yoo xam ne doo ko bàyyi xel waaye boo demee it mën nañ la koo laaj waaye nañ ci bàyyi xel it ba nga xam ne it maanaam képp koo xam ne yaa ngi demit na nga maanaam ki la jox nu la osta bi na nga déggoo moom avant ngay dem nga xam ne seet moom dana la teg ci yoon boo xam ne boo demee am na sax loo xam ne buñ la ko laajee dana yomb ci yow kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaye ñu bàyyi xel ci yi nga xam ne ñoo am nu la osta jël rendez-vous ba pare war a dem déposer ci formulaire yooyu nga xam ne ñoo ngi leen koy jox ambassade ki leen koy remplir nan xool bu baax a baax ñi nga xam ne si xam na ne mën nañ koo remplir ñu jox leen ko ñu remplir parce que loolu am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne mi ngi koy jur ci biir résultats yi ni def ci visa yi ndax am na noo xam ne boo ko leen remplir tey maanaam rempli bi nga rempli ak
nulo osa bi nga yor maanaam dëppoowul kooku boo demee mën na la cee dàq te boobaa kon maanaam yow yaay tooñ kon nag li tax ñu jox la ko ne la remplir ko bu boobaa nag moo tax nga war a jël sa responsable bépp teg ko ci même booy fay xaalis sax nga yóbbu ko ci ko xam ne si yow leer na ne kii mën na la ko remplir te bu ko remplir dara du ci am waaye yàkkamti nan bañ a yàkkamti parce que boo yàkkamtee ba jox ko ko remplir koo xam ne mënu ko remplir wala nga remplir ko sa bopp te mënoo ko remplir soo demee it maanaam soo demee mën na la récité boobu boo ko xoolee bu la récité bala ngay ñëwaat bay demaat bay dem jël ay avocat bay wutaat beneen bay ci day jël temps kon nag nan jëlatan képp koo xam ne jël nga rendez-vous rek mën ngaa daal di dem jëli formulaire boobu daal di koy xool nag ku ko mën a remplir mu préparer la ko remplir la ko te bu ko remplir ba pare nga xool koo xam ne si ni xam nga ne kii man maa xam ne nañ koy remplir mu contrôler la ko ba pare ndax sicurezza du doy comme ni ko italien yi di wax ne sicurezza non basta mai kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon nag ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax xam naa di leen jox rendez-vous incha allah waaye ñuy sàkku yi ne ñu abonné ci kanalu YouTube bi ndax xam ngeen ne jamono ji dañoo am problème ci ak TikTok ndax xam ngeen ne suñ canal TikTok bu njëkk ba dañ ko déclaré woon ñu tëj ko waaye deuxième bi it ñu ngi koy déclaré ba nga xam ne maanaam mun ci def live sax ndax moo tax ñu gëj a def live ba démb leen fi defaat live waaye it fi mu toll nii mënuñoo dugal maanaam mënuñoo dugal ay vidéo yu gudd yi loolu lépp nag ñu ko waral mooy am na ñoo xam ne si maanaam ñun li ñuy wax arrangé wu leen li ñuy leeral arrangé wu leen bu ñoo ñet waaye nañ xam ne lépp lu fi war a leer rek incha allah même man bu ma ko leeral am na ay jàmbaar yu fi nekk yoo xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu rafet bu nga xam ne si ñoo ngi di def ku ci mel ne Ahmed Lo Torino Pape Demba macha allah Kaaf ak ku ci mel ne Mawlud macha allah ñoo ñëpp Babacar Niang macha allah waxtaan ci immigration ñoo ñëpp rek di ñu ñoo xam ne maanaam li seen mbégte ak li ñuy xeex rek mooy que ne maanaam ñu ñëpp rek kenn ku ne am jàmm ñu bañ a nax kenn ku nekk la ngay lijjanti nga lijjanti ko ci sa sago te bañ a am ca benn jafe-jafe waaye bañ caa gaañu kon nag xam naa ñoo ngi leen di tàggatoo ak jox leen jox rendez-vous incha allah di leen jaajëfal baax baax di jégalu ci kàddu yi yëkkati nag bu fekkee am na ci dara loo xam ne si sutaate na ci kàddu yi ñoo ngi koy tuub bu baax a baax te xam ne nag matal doomu aadama rek moo ñu jàpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf